baatu wird ci la bokk te baatu wird baat bu bees la ci diine yàlla ko yonentam waxuñu dara ci wird maanaam baat bi laa wax nag baat bi jëmmi baat bi benn xadis bu baatu wird rot amul benn laa war benn xadis boo xam ne baatu wird tekki déggin gi ko sénégalais yi jàppee amut laa wax amut. bismillah barke borom Touba kon dégg ngeen kàcckat bii di Ibrahima Ruqiya nee na amul benn xadis boo xam ne nii baatu wird ñëw na ci di firi ñun niñ koy firee maa ngi nii ci musnad bu imam Ahmad boo ca demee ci volume 1 bi page 343 ci xadis numéro 220 xaddasana Ata bubnu Ziyad xaddasana Abdullahi yaxni ibn al Mubarak axbarana Yunus an Zuhri an Saib ibn Yazid wa Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utba an Abdirahman ibn Abdin an Umar ibn al-Khattabi qaala Abdullahi waxat balaga bihi abi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yonent bi mu ne man faatahu shay'un min wirdihi képp koo xam ne nii dara ci saw wird dalaa rëcci danga ko waroon a def defoo ko aw xaala min xisbihi wala ci sab dog min al leyli ca guddi ga fa qara'ahu ma bayna solaati al fajri ila zuhri nga mujj jàng ko ci diggante jullik fajar ba ca tusbaar ba ci diggante boobu fa ka annama qara'ahu min laylatihi dafa mel ni jàng nga ko ci sa guddi gi day mel ni daal dañ lay jox yoolu ko jàng ca guddi ga dangaa waroon a wérdi ci guddi gi moo xam naafila la moo xam lu mu war a doon nga daal di am gàllankoor wala nga fàtte ko wala defoo ko daal waaye ci diggante fajar ba tusbaar nga def ko ci dabaatal ko ci kon dañ lay mel ni def nga ko ca guddi ga yónnent bee wax baatu werd ma ngi nii xadis bi isnaaduhu saxiix gis nga wa rijaaluhu rijaalu cheikhayni kon leer na nañ léegi nag yaa sosal yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga fi ne dégg nga maam am nga xarit buy naaw nit ñi nës-nësal ko mu jàll waxoon nga fi ne garabu poftan benn mala du ko lekk ñu gis bëy yi du ko lekk nit ñi bàyyi nañ ko mu jàll tey nag yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fenal diine lislaam nga fenal léegi nag dañuy xool ndax da ngay génn tuub wala da ngay rëy rëylu Ruqiya bàyyil di wax ci diine ji te nee nga ñun ñooy wax baatu wird dama nekk di yow boo ñëwoon ne toog ñu ne la looy def nga ne damay wird loolu terme la boo xam ne suñ dëkkandoo yi ñoo koy jëfandikoo damay wird suñ dëkkandoo yi ñoo koy jëfandikoo mooy suñ xarit yi ñaareelu kàcc bi mu kàcc kon moo ngi noonu nee na baatu wird ñun ñoo koy jëfandikoo maanaam ñun la jublu ci gaam yi daal léegi maa ngi nii ci Majmuhul Fatawa bu Ibnu Taymiya volume 23 boo ca demee page 130 xanaa Ibnu Taymiya bokkut ci sa gaañi waso ila laaj nañ ko moom Cheikhul Islam an imraatin ci ak jigéen goo xam ne nii laxaa wirdun baat baa ngi nii de dafa amoon ak wird bi layli ci guddi gi tu sollihi goog moom lay julli fa tahjizu anil qiyaami fi ba'dil awqaati mu daal di am ay jafe-jafe ay lottu gàllankoor ci jug maanaam jug taxaw ci lenn ci waxtu wi fa xiila lahaa ñu ne ko inna salaatal qaa'idi naka jullik aji gapparo ji kiy julli di toog ala nisfi min salaatil qaa'imi xaaju julli kiy taxaw la maanaam yow mi julli di toog xaaju kiy julli di taxaw ngay am bu dee moom 10 la am yow mi julli di toog 5 ngay am fa hal huwa saxiixun ndax loolu wér na fa ajaaba mu tontu naam saxiixun an nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu koy wér na jóge ci yonent bi annahu qaala yonent bi moo ne salaatul qaa'idi ala nisfi min salaatil qaa'imi lakin waaye nag ida kaana aadatuhu annahu yusalli qaa'iman bu dee aadaam moom ki doon julli day julli di taxaw wa innama qahada li ajsihi waaye nag tey dafa toog dafa gàpparu parce que dafa am gàllankoor dafa lot fa inna laaha yu'tihi ajral qaa'imi yàlla da koy jox yoolu ku taxaw de parce que lott gee tax dafa am ngànt li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxi li yónnent bi wax ne iza marida al abdu jaam bi bu feebaree aw saafara wala mu tukki kutiba lahu min al amali ma kaana ya'maluhu wa huwa sahihun muqimun yàlla da koy bindal ci jëf lam doon jëf ba mu nekkee di wér am wér gu yaram wala ba mu nekkee di toog booba tukkee gut maanaam bi nga tukkee yool biñ lay bindal booy jëf ja nga daan jëf ba nga tukkiwut ba nga feebaree yool biñ lay bindal mooy yool bañ la daan bindal ba nga feebarut falaw ajaza an salaati kulliha bu dee dafa lottu ci julli gépp li maradi ngir feebar bu mu feebar kaana laahu yaktubu lahu ajraha kullahu yàlla da koy bindal yool bépp parce que feebar bee tax nag li ajli niyatihi ngir yéeneem jum am wa fi'lihi bi ma qadara ak jëfam ci kéem kàttanam yéene na
te fi mu toll rek la jëfee dafa feebar nag bi ma qadara alayhi fa kayfa iza ajaza an af'aliha léegi nag naka bu dee nag daf ko tële Ibnu Taymiya lii sax ñoruma mais baatu wér bi nga ne ñun ñoo koy jëfandikoo taalibe Ibnu Taymiya dañ ko daan laaj ci fatawaa yi te booba xanaa ñun nag juddooguñ waaye booba sax tasawoo ngi fi de maanaam billahi waa ji moo ñeme yàlla léegi kaay lijjantil ñu lii wala nga tuub rek wala nga dugal ko fi nga dugaloon ne am nga xarit buy naaw wala am na garab goo xam ne nii benn mala du ko lekk te mooy garabu poftan ñu gis ay bëy du ko lekk te man am naa waa joo xam ne nii maataam la nekk nee na ma nag yi dañuy lekk poftan yaasal jalaali wal ikram ma ngi nii de bu dee nii muy fenee ci diine ji di ko fenee ci hadis yi noonu lay fenee ci roqee gi muy roqee képp ku mu wax ne mën naa laa faj wala jox ma xaalis ma defal la nangam xamal ne yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk yaa ngi jàpp ci concal koy daw jërëjëfe borom Tuuba